planning and entertainment. Kon mbiri da fay daw legi ci lo xamanteni yalla bindon nako rek tere yuñ ko bindon pepa yuñ ko bindon pepa yi wowunen kon mbiri day daw ben bes nga juddu ba fu ngay de lol yalla bind nako bu yag yow dam fa nek rek di dem juddu nga ñaari tank ndax di nga di ak ñom juddu nga xel ndax di nga di ak xel bu nga juddo keñ ngay de fan ngay de naka ngay de lol yep luñ bind la yow lol da nga dox diko rombu ben be nga ag fan na la yalla wax ne fi nga de ben ko li la yonenti bi jangale sallallahu alaihi wasallam ko amul ragal nit ki bul ragal dara ci sedum rawatina sa walu wërse luñu sonnal nak moy suñu walu wërse yalla su bindé na yow di nga am amul kenn ku ci man dara fo nga am rek donte neen la liggéeyé neen la bëgg yaa dara di ko man ci yow fo nga am xol leen yonenti bi sallallahu alaihi wasallam kufarul makka laylatul hijra lan leen planon den plan mu nek plan bo xamanteni iblis bokk na ci ñu gis plan bobu non mu support len ci lolu ñom ñepp den d'accord and d'accord ne legi yonent bi bes sangam lay dem gaday wala day genn makk ñu ne neen dajale ñop xet bu nek ñi jël waxamaane ci gëna am doole ñu jox leen jaas ñu dem taxaw sa buntu neegam su génné rek ñom ñep ñi andalé ray so suñ ko ray duñ mëna wax ben askan moko ray ndax dañu wax ñop la ñom ñep ñi palanglu ñi ñew nak taxaw ci buntu yoonent bi buntu neeg yoonent bi sallallahu alayhi wasallam pour ray ñu am doole ñu am katan waye bu ci yalla andu nek na nekut ñom ñepp taxaw gaddu seen jaas di aral yoonent bi genn ñi ciow ko seen jaas ray ko di jéxal ci islam andak yalla rek woor yalla ñi yalla may ñu andak mo waye so ragale yalla lepp da lay ragal waye so ñime yalla ñepp lay ñine am dara do la ragal dara ko faare buñ démé ga taxaw ci buntu neeg yoonent bi sallallahu alayhi wasallam diko haral leg kenn yundo ci buntu bi seen ko mu tegg ñen lay haar leen mu ne leen haar leen jogo gut nañ ko haral bam jog ci genn ni ciow ay jaa suñu jaa ci mu dé ndessa sallallahu alayhi wasallam ben digal ñew joge sa borom mu jog di genn di dem yalla dal diko digal ci bu genn jël am ben aya bu jang suratul nisa ci suratul yasin yalla te bi jang aya bobu non tek ko ci souf deb ci souf si taf li len ko wicc len ko ñom ñop wicc len souf ñom ñop ci and nelaw kon lolu non lan mo ci genn yonent bi sallallahu alaihi wasallam gem yalla and ak yalla waye yalla bindina ne yonent bi sallallahu alaihi wasallam ñi nekku na ñi ñeppay rek وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون سورة ياسين بداية السورة آية بي لي نتي بي جانغ سان لين كو داف كو سي سوفوف كو سي سان لين نيوم نيوب ني نالا مو جار رون دان ديم نيوم ني نالا ونالا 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 وبت ناج فك لين فا جاند بي فنك فك لين فا كو نجاك ايو مو تي جوب bum joge yundu gisati ku fa teud ñu ne xafet buntu bi fekk ñu dem fekk muy ali ñu ne ko ana yonent bi mu na len yonent bi dem na sa guddi ñam ñep ñu tit ku nekk delo gatch ku nekk delo wara waaw ndax yonent bi yalla moko musal ci lolu
yalla mo waxone ni meun ci mom dara waye kon nak lutax ñuy ragal kenen lutax ñuy wekk ci affaire kenen ku dul yalla te yonent bi fekkone ne wolu doon yalla dundut ak dundut ci yalla kon on yonent bi du deme non waye ulu yalla rek ko wor yonent bi nonu la kenni sallallahu alaihi wasallam kon kon yonent bi daf ñu jangal suñu diina jangalé bu leer jangalé bo xamanteni jangalé bu wor la ndax mom danaka lepp lu ñu wax mom da ko def sallallahu alaihi wasallam mo gën ci njiri mu continue na ci hadith bi riwaya ghayr at-tirmidhi riwaya bobu nak len ci borom xam xami den ko tad'ifal fi na yonent bi da na ihfadillah yahfadak ihfadillah tajidu amama ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifuka fi shidda lolou mo wor riwaya bi borom xam xam ñene ñene dafa da'if waye lu ñu wax fu moy ñene di bu neene xamal watul yalla yalla watul watul yalla nga fekk yalla sa kanam waye xamal yalla ci jamono pour sa jamono am am sa jamono katan xam yalla sa jamono katan moy lan nga gor gor jamono bu nga amé doole gor gor lu sa doole ji nga liggeyal ci yalla ndax xamul kat keñ lako yalla di jël ndax gisoon neen fi ku am katan am doole lol bëc set xeymantu jox antu dox lolu bari na fi lol kon jamono bu nga am katan sa katan jox ko yalla subhanahu wa ta'ala jeubal ko yalla liggeyal ci yalla waye am doole ji rek doole ji lokoy jaay rek mo nek affaire anu loko jaay nit ñi di jaay nit ñi sa doole lolu nonu julit du ko def ku baxi tim du def lolu kon jamono sa jamono doole xam ci yalla julli ci jaamu ci yalla xamula elek nu may mel waye sa jamono am am bu ngay am di man di def am am bi dimbali ci diina yalla dimbali ci yalla gis nga dañ la dimbali ci yalla yalla solo wu dimbal dimbali ci yalla dimbali ci diina yalla jël dimbali ci diina yalla ji lolu yop day delu wat ci yow nit ki lu nga def ci yow la moy delu te islam bi yow mi soko dimbalé islam bi dina dem soko dimbalé wu dina dem te yow lepp lo ci def lolu ci yow lay delu lo ci ñaka def tim ci yow lay delu rek kon dimbalé diina yalla ji moy dimbalé ci bop kon sa tay sa jamono rawati na sa jamono ndaw sa jamono katan jeubal ko yalla mu nek marhala bo xamanteni marhala bu am solo la ci dund nax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith mu ne yomal qiyam suñu dekké ci suñu bammel mu ne kenn du joggé ci bammelam fok beñu laaj ko ñent mbir comme suñu génné suñu bammel ku nekk fu mu génné fofu lay taxaw du pousser fen luddul yalla dina ko laaj ñent mbir bokku na sa walu ndaw ci loko def ci foé ci tiaxan football top jigéni dem lamb lool nga ko def lool nga tontu yalla subhanahu wa ta'ala yawmal qiyam suñu ko laaj kon li dina la ko laccé sa ndaw ya jamono bu nga nek ndaw ya fan nga ko spend di ko wax kon nak dafa nek jam waxtu bo xamanteni yalla dalay soxla shaytané soxla la waye jëlal sa bop jëbël ko yalla bañ ko jëbël shaytan jamono bu ngay am katan di taxaw mëna daw fi fele dem ñew katan lolu jamu ci yalla taxawal julli ci katan lolu waye katan li lumuy bari bari man na daw fi ba fele wa man na taxaw 90 minutes setan ma way man na taxaw 90 minutes julli kon ana katan ni ana suñu katan lu ci defal yalla waye sa am am bi defal ci
dina yalla ji sa am am bi dimbali ci julit ci sa am am bi dimbali ci islam lool yeb nak da fa delu ci yow yalla mu ne ñu nga xamanteni ño am xaliss diko dépasser ci islam mu ne mu ngi melni ñu kenn ko jël ben gub ben pep sul ko pep bi dal di sax genné djuroom ñaari gub bum saxé nek suna té mbé mag genné djuroom ñaari gub gub bu nek mu ne am mi'atu habba gub bu nek am téméri pep kon lolu moy yolo ko xamanteni moy dépasser ci yoonu yalla mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathal habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha kon sa alal ji dimbala ci diina ji dimbala ci islam bi dimbala ci sa mbokk julit ji waye so deme elek be ñak sa alal so deme elek be amatu la dara yalla dina xam ah diw de bu mo doon am da doon dimbala diina bu doon am da doon dimbala julit ji legi amul yalla dina la bindal tiyaba ci lool ndax ñaata nit leen xamone ñu am xaaliss tay amuñ dara bari na lool ñu amone xaaliss bu bari legi amatuñ dara waye fekkone ne nak yow yaangi am xaaliss bobu nonu yalla jamono bu mu lako joxe yaang koy dépass ci diina ji dépass ci ko ci julit yu ñak ni wallahi so demé ba ñak itim yalla dina la bindal tiyaba dina xamne ki kat fekkone ne amone na bu mu don am da ko don def kon su ñak itim ene la yalla defal ndax am nga ene niyyatu mu'min ablagh min amali waye do la ji katan ju go xamanteni am ko da ko dépass ci yoonu yalla bobu itim katan ju ci demé ba yalla jël ko ci yow ndax luñu abalé la ci demé ba yalla jël ko ci yow yalla lepp lo daan taxaw def dina la bindal tiyaba bu ba ndax dina xamne ki kat jamono bobu da ko daan def legi ñak katana motax man koy def te wata taymi doole guddi ku nek nga taxaw di julli ngay or bu ci so deme nak be legi amatu la katan yalla da way di la bindal tiyaba ndax xam na ne ki kan luko haye julli gi luko aye hor bi luko aye dimbali julli di ci katanam moy ñak ko kon lolu lu yollu wu daf la fay fek kon mbokk yi li mo nek lo xamanteni moy jeriñ jamm waye li mo nek mak bu baax tim li lay digal xam yonenti bi ni la jël ibnu abbas digal ko li kon yow mak mi nek ay xalé da len digal lu len jeriñ yowal qiyam buñ xamal suñu doomi aduna dong lol mo ñu sonna dañu yor suñu xalé suñu dom di len yor comme niñu yoré ay xar wala ay bey jox mu lek mu nan rek wa nusul quiz amma sen walu dina sen walu julli sen walu respect magni lolou ñun suñu nekkul ci lolou deug deug julit bi war ko yere doom mag mu bax waru da setan lolou ci njabotam yonnati bi sallallahu alaihi wasallam waxuma la njabotam rek waye sahaba yi umma bi la yar lum ñu yar moy ci moy la daf ñu yar ci mbax yar na ci tabe yar na ci bëgg yalla bëgg lu bax bëggante lolou lañu yar sallallahu alaihi wasallam kon neena nga doon walu xalé yi kon nit mag ñi ngi leena ñaan yalla na leen yalla baye suñu kanam lu yag waye tim di leen ñaax ngeen di fatelil xalé yi xamal leen seen diina xamal leen fuñu jaar set seen passepartite ndax suñu passepartite doomi danaka ñun suñu nekk ci rawati na nak suñu xalé yo xamanteni ñoy jang ci yeneen schools ngay amé sa doom ci kër yalla def la nga nek julit bu am hité ci walu diina waye sa xalé ya nga len duggal ci yeneen private schools wala yeneen institutions so xamulo xalé bi mën na fa jilé yeneen gëm gëm yo xamanteni dafa outé gëm gëm islam lolu dang ko war di sét sa ndax xali bari dende yaxu ci walu lu ñu jang
na tanit ci lu nga jang lu ngay gam lolu yow baye ko xamanteni ya nga yow sa doom yi jang waxtu bu nek ni ndey kisi di set sen pass pass bañ leena jangal nak li leen fekkon suñu mame di def suñu baye li leen fekkon di def li lañu def lolu njumte ko xamanteni ñi koy gëj ci society bi te lolu dafa nek cadre yo xamanteni nekul cadre julit hefe du ñu li dembu yi ñe ko daan wax ci leen yonent bi o wal ci diina o leen ci njub o leen ci mbax lu ñe wax ne ñun daal fi li lañu nekk suñu mbami suñu baye li leen fekkon ci lolu lañu nekk ci ñom lañu roy kon lolu dafa nek lo am solo lo xamanteni lu jar di baylanté xel la way diko baylanté xel suñu doomi kon fi lañu emale programme rek di len fatel ne yene ngi ton setan yani Hamza TV Gambia mu nek suñu télé bo xamanteni mu ngi leena amal programme yo xamanteni programme yu bari la yu outé lolu yépp nak luñ ci djublu rek moy défer xalé yi yani fatali mak ñi préparer tim suñu wallu dundin fi ak fele képp ko xamanteni bëgg nga rek lepp bepp programme buñu wacc rek mu ci yow duggal fekk ni ci YouTube video nga koy click like ko bepp programme inshallah buñ fi am rek dina ex ci yow di len ñaanal jamm diko sax ci yeen waye niki nonu tim ci Facebook bi mën ngeen ni fa am ñu fa Instagram bi ñu fa di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala bepp kaddu ñu fi wacce rek yalla nek njub yalla nek lu bax yalla nek lo xamanteni lu ñu jëriñu tim yomal qiyam suñu ci suñu yalla lu muy tek suñu baskeli yu bax yomal qiyam waye lepp lo xamanteni itim amna ci njum te rek diko jéggelu yalla ñu xamne itim lu ci sheytaane ak suñu gatt xam kom suñu ñaka mëna wax di ñaanal itim TV bi yalla nako yalla dolel may ko man am waye wattu fi liggey itim seen wattu len ci walu seen walu diina seen walu dund di ñaan itim yalla yok ko be di ngeen ñi mën di setan inshallah taala ci direct tv mu nekk offline lolu nekk yalla len koy ñaan yalla man nako yalla ko yalla def waye ñi ci mën ngeen ci try bokku ci boole ci seen am seen man yépp mu ag lepp lu ngeen ci def rek ngeen xamane yalla dina len ko fay yowal xiyam kon fi lañu yëgëti suñu jotaay waxtaan bi andon ci seen bokk Abdoulaye Cissé wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala